waaleykum salaam jërëjëf suñu maam Thierno. waaw jigéen nag moom boppam lépp lu di jokk rek dañ ko tere ndax insaan ba ñu wax kat laana allahu alwasilata wal mustawsila la wax yàlla rëbb na kii jokk kawar kon lu mu ca mën a jokk rek loo xam ne bu ko nit gisee jàpp ne kawar la ci ku ko xamut rek ak jokk la muy wëñ ak leneen ak ci am dañ ko koy tere am maana bu fekkee wëñ yi da koy takk kawar gi takk du jokk comme kawar gi bëri far ay dànk-dànk ba mu laxasi ay wëñ la moom dara ñu kenn du ko tere insha allahu taala waaye jokk ci lu lang daal nga da nga jàppee kawar mu guddaay boo xam ne guddewu ko lam ci jokk tax boo di buntu waslu rek waslu day daal di araam moom wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu jërëjëf sëñ góor nga xam ne yaa ngi laaj soxna si borom kam daf ko wàcc fase moom fasem fayli la xam naa lu ngi fase mu njëkk fasem fayli mooy fase moo xam ne daal seen diggante doo ko gudd benn yoon la ko wàcc te du fasem bàyyi du fasem fàcc fasem fayli la fasem fayli bu nga xam mooy fase moo xam ne bu ñu waxtaanee ba gindigoonte mën nañoo àndaat far yàlla def bi ndaw see daw laa tax dëj jeex borom kër bi faatu ndax ndaw see day doon waaw da koy doon bu baax ndaw see day doon tayit dafay tuxoo ci xedday kuñ wàcc muy ñetti mbërëg yi dem ci xedday ku borom këram faatu mooy ñeenti weer ak fukki fan bu fekkee jigéen borom këram da ko wàcc fasam fayli la muy iddaw laataa xedday jeex góor ga faatu ndaw si dafay tuxoo ci xedday kuñ wàcc ka daal dem ci xedday ku borom këram faatu mooy day muuru teej ñeenti weer ak fukki fan bu ñuy miraas dañ ko ca jox ndonoom insha allahu taala wallahu taala alam bisawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Seexuna labanul faxle lañ koy tuddee masala ba mu wax mooy jigéen bu fekkee daa sëy si ci kër bi muy sëy si mu indaale fa doom ji toll ci nàmp boobaa borom kër bi ko yor nii dañ koy jàppee bàyyi ci doom ji fi ndaw si indaale donte la juru ko waaye ginnaaw mi ngi nàmp rek te waxtu mi nàmp góor gi mi ngi jaxasoo ak soxna si loolu li muy tekki boobu mooy doom la ci moom loolu mooy labanul faxle lépp ci wax maay Maalik ak ñu ci dëppal dañoo jàpp ne day araamal comme ni ak nàmpaare di araame masalan tey jigéen ji doon sëy fële ba ëmb fa borom këram wàcc ko mu am doom ay daje jeex keneen takk ko mu sëy si nga xam ne mi ngi nàmp bi ndaw sëy si mi ngi ko indaale fekk muy nàmp boobaa jigéen góor gu mujj takk nii ay doomam duñ mën a takkateeg doom ji fi ndaw si indaale ndax daa fekk muy nàmp bu fekkee ni nga waxee nag yow nga xam ne bi mu fiy dikk fekk na mu fer waaye nag bi ndaw si sëy see ci càggante ak ndaw si wala xale buy jooy da koo sexal ween wax déedéet nàmpaale nag lépp lu cay aju day fekk muy laataa xale biy fer waaye xale bu xasee ba fer moom duñ intibaar ak nàmpaade ci misaal tey gone gu ndaw fi ne bu nàmpee ci jigéen day jàppe jigéen ji muy ndayam day araamante ak moom doomi jigéen ji araamante ak xale bi doon nàmp waaye bu fekkee bi xale bi nàmp fekk na mu fer ba dëgër lool wala mu fer ba doylu wali fi aw ñam nga ne lekkatu dara maanaam wali soow nampatul waaye léegi day lekk comme ci li nit ñi lekk boobaa bu nàmp day nàmp ko kenn du ko intibaar maa kenn du ko jàpp ak nàmp daal comme bu dee ci xale boo nga labanu sax kenn du ko jàppe comme labanu sax la doo tee xale bi jàmbur la ci doomi ku góor gi comme kat bi ndayam di sëy si bi mu dikkee borom kër bi fekk na xale bi fer xale bi nag moo nàmpaat ci ween bi rek mi ngi mag mu nàmp ci jigéen rek lu tax dara araam seen diggante ci wàllu nàmpaale googu wallahu taala alam bis. waaleykum salaam wa rahmatulah si Aliou jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan di laaj bi am na solo nga xam ne ki nga xam ne dafa day tukki di wàññi julli waaye am julli goo xam ne daa roy ci koy matal tax mu matal yeneen julli ya ca toppaat te royu ci koy matal ndax sañ naa wàññi wala déet waaw sañ naa wàññi bu baax bu fekkee di julli moom képp bu yéenee wàññi sañ naa wàññi insha allah wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ maam Thierno yaa ngi laaj ñi ki doon julli takkusaan daal di juum béral ci benn rakka ci rakka yi tam war koo yelu nga ne ak doon la bon ko si bon salaam si biir baax na ndax mën naa yàq julli mënut a yàq julli gi ndax baax na rek baax na nag ginnaaw julli kon ginnaaw julli gi wala mi baax di am sax la téere yi wax donte ginnaaw am at la ko fàttaliku sax bu ko sujjootee tey baax na comme tey fii mu ne nit ki fàttaliku ne man de daaw ca tam xarit ga mooy julli tisbaar amoon naa sujjootu ba'da salaam dama ko fàtte woon naroot léegi sujjoot ko rek baax na incha allah du yàq rek julli gi boo ko tax xabla mooy am nu muy demee di yàq julli waaye bu dee baax du yàq julli moo ko moom saa yu fàtte mu ko sujjoot wallahu taala alam bisawaab. waaw kay sëñ maam Thierno jërëjëf waaw imaam bi nga xam ne day def buy julli moom daa bokk ci ñi sëlmal ñaari sëlmal buy sëlmal day sëlmal ci ndeyjoor sëlmal ci càmmooñ léeg-léeg nag balaa sëlmal ci càmmooñ fekk nit ñu bari sëlmal ndax loolu dana yàq dara wala du yàq dara julli yi waaw onamaay dañoo wuute ci sëlmalum ñaareel ci ñi koy def ndax sunna la wala manduub la wala farata la ñenn ñi dañoo jàpp farata la ngir ahadis yu bari yu ñëw wane ne yonent bu daan sëlmal ci julli sëlmal ci côté ndeyjoor sëlmal ci côté càmmooñ takkoo gi mu ko takkoo rek moo doon jàpp ne farata la waaye jumhuuru ulama li ñu jàpp mooy sëlmal bu njëkk mooy farata mooy salaamatu taxlil mooy sëlmal bi lay génn julli kon boobu boo xasee ba def rek
laataa ngay sëlmal sa côté càmmoñ keneen ku sëlmali baax na donte al afdal nag li gën mooy boo ànd ak imam buy def noonu nga topp ko ba mu noppi ñaari sëlmal yëpp bu ànd imam joxe dafa jàpp ne ci la uy jumhuurul ulama wala boog ci waxu lenn ci mësab Malik jàpp ne sëlmal benn yoon lay doon salaamatu tahlil képp ngay sëlmal sa côté ndeyjoor yow imam bu dee maamum sëlmal ñaari yoon sëlmal ñetti yoon sax ndax dana sëlmal côté ndeyjooram sëlmal xaw a junju imam sëlmal ci côté càmmoñ bu fekkee am na kenn ku fa doon jullee bu fekkee am na kenn ku fa doon jullee léegi nag jumhur li ñu jàpp lépp ci borom xam-xam yi mooy sëlmal bu njëkk mooy farata sëlmal bu ñaareel sunna la suñ sopp loolu tubaab na ko def buñ tegee wax ci kaw loolu nag kon boo sëlmalee benn yoon képp sa julli baax na kon yow imaam boo sëlmalee sëlmal ndajoor bi kese bala ngay sëlmal càmmoñ maamu yi buñ sëlmalee foofu seen julli baax na bu fekkoon dañoo ànd ci wax bi waxum ñi gën a néew jàpp na ñaar yëpp farata la kon bu imaam sëlmalee sëlmal njëkk génn gut ci julli gi ndax dese na benn farata boobaa kooku sëlmal sa julli day yàqu waaye bu dee ci masal bi nii li yàlla mooy ñu jàpp ci masabu jumhur ngir musal nit ñi xilaaf ak ci yenn coono yi jàpp masabu jumhur ci ne daal sëlmal benn kese la yeneen ñaar beneen sëlmal bi ngay sëlmal sa càmmoñ yow imaam bi mustahab la wala sunna la donte li gën ci maamu yi buñ xamee ne yow imaam bii jiite ci sëlmal ñaari sëlmal nga bokk la gën mooy ñu xaar la ba nga noppi ci ñaari sëlmal yëpp ñu soog a sëlmal waaye ku la ci xaar bi insha allah taala julleem baax na dara newu ci ndax waxi yëpp ci waxi borom xam mooy sëlmal ñaari boobu du farata sunna la mustahab ba wala taala alam bi sawaab waaw kay suñu maam Thierno jërëjëf waaw li xam nga wax ne ñàkk ko def ndax day wàññi dara julli waaw bu fekkee nit ki ñàkk li xam doyadul sunna la ci jubla pour woyofal ko daal ne du dara booba day yàq julli gi insha allah bu fekkee doyadul sunna la ci jublu amaana fekkee dafa li xamul nii rek ci coobare boppam waaye jublu ci ay suufeel sunna wala doyadil ko boobaa ñàkk li xam du ci yàq dara insha allah taala wala taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah suñu ñaar jërëjëf waaw laaj bi leer na loolu nag li jafe-jafe ji fii ci sunna yi moom mooy li ñuy wax ahkaamul muzaraa attey ay nit ñu bëgg a séq ci wàllu mbay yëpp dañ ko dul respecté ndax bu dee ci fiq moom li mu xam mooy boo leen jumtukaay yu ñu soxla yow borom tool yaa ko war a wut andi ci dawaab yeeg jumtukaay yëpp rek kii liggéey moom liggéey rek la topp ab toolam kese bu fekkoon noonu dana kon day mel ne matériel bi machine bi bu paane yow borom tool yaa ko war a dépanner kon waru koo facturer ki nga xam mooy surga bi wallahu taala alam bisawab waaw koy jërëjëf mbokk mi yaa ngi wax ne yaa ngi laaj comme julli mbooloo barab mën a julee fees ba am ñu jullee ci kanamu jàkka ji déedéet loolu dara newu ci insha allah taala saa xam xatuk barab ba ko waral loolu dara newu ci comme tey yenn jumaa yi nga xam ne day fees ba nit ñi lal ci kanam lal ci gannaaw lal fu ne loolu baax na la am solo mooy na sàpp yi jokkaloo rek loolu ki tam solo wala taala alam bisawab